benn bés saxaaba yi dañoo toogoon ci biir jàkka bi di waxtaan ci dajjal. dañ doon wax lépp lu ñu déggoon, lépp lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. taarix bi mujjee doon ay waxtaan yu ñu ràññee yu ñëpp di mujjee waxtaanee seen biir. saxaabaay tàmbalee tiit jaaxle ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ngir xool ci lan lañ nekk. mu gis benn mbooloo, mu seetlu leen ñu xaw a tiit. mu ne leen, lan moo xew? lan moo leen tiital? ñu daldi tontu, dañ doon waxtaan ci ñëwul dajjal bi, loolu xaw ñoo tiital, xaw ñoo jaaxal, ñu siy bàyyi xel. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daldi wax, mbaa xam ngeen lu ma gën a tiital man? lu leen mën a dal lu ëpp dajjal bi? ñu daldi tontu, lan yonent yàlla? mu ne leen, shirk bu ndaw. shirk bu ndaw moo ngi tekki fii bokkaale. saxaaba yi tontu, lan nga bëgg a wax ci shirk bu ndaw? lan mooy shirk bu ndaw yonent yàlla? mu ne leen, mooy bu nit jógee di julli mu gis kenn di ko xool, mu daldi rafetal julleem ndax dafa gis ku koy xool. kon waa ji dafay julli mu wax allahu akbar, xelam mu ngi ci yàlla subhaanahu wa taala, waaye mu gis nit di ko xool ci biir jàkka, ci saasi mu defar taxawaayam, mu tàmbali tilaawa ak tajwid di neexal baat bi. alhamdulillahi rabbil alamin. bu jeexalee faatiha bi mu wax amiin bu gudd, xam na ni waa ji mu ngi koy xool. mu daldi tàmbali baqara. alif lam mim. bu dee moom kese inna a'taynaakal kawsara lay tari, waaye xam na ni am na ku koy xool. mu tàmbali saaru baqara. nii la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tekkee shirk bu ndaw. rafetal julli, loolu daldi soppi xalaatam wala daldi yàq lu mu tàmbale julleem. lii mooy luy shirk bu ndaw, mooy yàq sa xel, yokk leneen ci wetu yàlla ngir nit ñi di la sant. kon nit kaa ngi julli ngir yàlla, julliwul ngir keneen. boo leen di julli ci kanamu keneen ku dul yàlla, loolu mooy shirk bu mag. waaye lu may wax nii du shirk bu mag, shirk bu ndaw la. julli woo leen ci kanamu dara, su joodu leen ci kanamu benn nit, ci kanamu yàlla ngeen di julli, ngeen di saraxe ngir yàlla, yéen a ngi def ni ngeen di def ngir yàlla, waaye seen mébét dafa yàqu, seen intention dafa yàqu, seen yéene soppaliku na, seen mébét soppaliku na. ci lan la soppaliku? ngir nit ñi di wax, ngir nit ñi di leen sant. kon foofu am na ñaari mébét, am na ñaari intention. ci biir am na mébét ngir bégal yàlla, looloo tax ngeen di julli, waaye am na beneen mébét ngir wanewu, nit ñi di bég, ngir nit ñi xalaat ni ku am diine ngeen. lii mooy lu ñuy tuddee wanewu wala riyaa. lii mooy lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tekkee shirk bu ndaw. mbaa xam ngeen shirk bu ndaw bu ëpp wala di ko def saa su ne ab màndarga naafeq la. mu naafeq mu leer, naafeq bu leer. lépp lu muy def nit ñi ñoo tax. lu tax muy dem jàkka? dafa bëgg nit ñi di ko gis ko muy julli. lu tax muy joxe sarax? dafa bëgg nit ñi di ko gis muy saraxe. bu fekkee nit ki dundam bi yépp, jëfam yi yépp dafa am riyaa, dafa am wanewu, kon nit kooku am naafeq la. nit kooku naafeq la ndax jaamu yàllam yépp daf ko def ngir wut ci tur, ngir nit ñi di ko tagg, di ko sant. te sunu yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na ni yàlla nee na, man may koo xam ne soxlawuma ngeen boole ma ak kenn, soxlawuma bokkaale. lii xadis qudsi la, xadis bu mag. soxlawuma kenn, duma boole dara ak kenn. kon ku def dara ngir bégloo ma ak bégloo keneen ku dul man, bu leen fàtte ne fii shirk bu ndaw la. nit ki def ko ngir keneen kese, def ko ngir beneen nit kese. kenn ku def dara ngir bégloo ma ak keneen ku dul man, dinaa ko bàyyi ak kooku mu ma booleel. dinaa bàyyi kooku jox ko ay xéewal, duma ko jox dara. kon waa ji di taxaw ngir julli, taxaw bu baax di tari saaru baqara, ba pare mu bëgg wan nit ñi dafa mën alxuraan, xamul ni julleem bi yépp, julli bi yépp dara baaxu si. ñu ñëw ci boroom sarax yi, mu bind chèque bu rëy. lépp lu nekk ci xelam ba mu koy bind moo doon nit ñi dinañ wax, macha allah, waa jii de xaaju million la joxe. takbiir, ñépp wax takbiir. léegi loolu tax mu bég.
li ko nit ñi di tagg. kon bu loolu amee am nañu jafe-jafe dëgg te jafe-jafe boobu mooy shirk bu ndaw. loolu mooy jafe-jafe bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. jafe-jafe bii moo ma gën a jaaxal dajjaal bi. xam ngeen lu tax ci sunuy taarix dajjaal bi nekk mbir mu gën a ragallu bu nara dal àdduna bi. bu dajjaal bi ñëwee dex yi dinañ xar, weer bi dina xar, yooyu yépp dinañ am. lu tax ragalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a rëy ci shirk bu ndaw ka ci ñëwul dajjaal bi? ndax shirk bu ndaw lu leer la. dajjaal bi benn yoon rek lay am te bu ñëwee yàlla na yàlla dimbale nit ña koy fekkee. waaye balaa moo ñëw dina am ay génération yu bari, ay nit ñu bari yu bari sax ñoom ñépp dinañ am feebar bii. feebaru bañ a dëggu, di boole seen jaamu yàlla ak bëgg nit ñi di ñu sant. loolu mooy lu ñu war a xeex tey. kon lu tax sama saxaaba yi, lu tax ngeen di wax ci loo xam ne des na lu bari balaa moo ñëw te ngeen am lu ngeen war a xeex tey mu nekk seen kanam nii, te mooy ñàkk jaamu yàlla kese. kon mu ne loolu moo ma gën a jaaxal wanewu, riyaa, shirk bu ndaw moo ma gën a jaaxal ñëwu dajjaal bii, te mooy gën a andi jafe-jafe ci sama umma ci islam ka ñëwu dajjaal bi. am na benn xadis bu diis bu ñuy jàngal fan la tiitaroo wane suñuy jëf yu baax ci kanamu nit ñi mën a yóbbu, te xadis bi mu ngi ci Buxaari ak Muslim. ñoo ngi fay jàngee ni nit ñu njëkk yu ñuy woo bésu pénc ak nit ñu njëkk yu ñuy fay wala yu ñuy toroxal bésu pénc ñooy xaafisu alxuraan, maanaam ku mokkal alxuraan, shahid bi ku dee di xeexal islaam, ak nit kuy joxe alalam saa su ne ngir yàlla kese. ñooñu ñooy ñett nit yu njëkk yu yàlla di woo kanamam. su ñépp nekkee di leen xool ñu foog ni yàlla daf leen di teral, yàlla da leen di neexal, yàlla jox leen ndawtal àjjana yu njëkk yi. kon yàlla daal di laaj xaafis bi, lu tax nga doon jàng alxuraan ak lu tax nga doon tari ci jàkka yi ak ci mbooloo yi? lu tax nga fa doon dem di fa tari alxuraan? kon xaafis bi dina taxaw ci kanamu yàlla. yàlla, dama ko def ngir teral sa téere bi. dama ko daan def ngir teral izza, dooleel diine bi, ngir tagg diine bi. dama ko def ngir yow yàlla. yàlla daal di wax, kazzabta, waxoo dëgg. malaaka yi daal di nangu wax, waxoo dëgg. ñu daal di andi téere jëfam. yéeneem daal di leer naññ. yàlla daal di wax, sa yéene nekkul woon ngir neexal ma. danga doon tari alxuraan ngir nit ñi woowee la qaari, xaafiz, cheikh, te loolu lañ mujj def. kon dama jël sa yool, sa récompense ci ñoom. ñaareelu nit ki, shahid bi, ku xeex ci yoonu yàlla mu joxe dundam ngir yàlla kese subhaanahu wa taala. dinañ ko laaj, lu tax nga doon xeex ci yoonu yàlla? waa ji daal di tontu, ndax dama bëggoon dimbali nit ñi ci diine bi. dama bëggoon yëkkati diine bi wala dimbali islam, màggal islam. dama bëggoon aar diine bi, jàppale néew doole yi, woyaankat yi, miskin bi. yow laa ko defal yàlla. yàlla daal di tontuwaat, kazzabta, waxoo dëgg. malaaka yi daal di nangu, waxoo dëgg. yàlla ne, danga ko def ngir nit ñi woowee la macha allah mujahid, macha allah jàmbaar ji, macha allah def nga lu rëy, te nit ñi loolu lañ la woowee. am nga sa ndawtal ci ñoom waaye du ci man. benn mbir mi ak ñetteelu nit ki dina wax, dama joxe sama xaalis bi yépp, nekk nit ku tabe ngir diine bi. yàlla dina wax, danga ko def ngir nit ñi gis la rek, ngir nit ñi naan aka mën a saraxe, aka baax, te loolu lañ def, te loolu lañ wax. yàlla daal di toroxal ñetti nit ñooñu ci kanamu mbindeef bi yépp, te ñooy nekk ñu njëkk yuy dugg safara, wal iyaazu billah. yàlla nañ ci yàlla musal. Abu Hurayra moo ngi doon déglu xadis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tàpp ci tànk bi, mu ne ko, yaa Aba Hurayra, ñooñu ñooy ñetti nit ñu njëkk yuy mos safara jahannam. xaafis bi, qaari bi, te ci benn ci wax yi nee nañu boroom xam-xam bi ak waarkat bi. yàlla nañu yàlla azza wa jal sàmm. ak shahid bi, ku faatu ci yoonu yàlla bi. ak ñetteel bi, boroom baax bi di saraxe rek. lu tax? ndax seen yéene yi ñoo baaxul. dañoo jaxase seen yéene yi, dañoo bëggoon wanewu, tiitaru. kon xalaat leen sama mbokk yi, xalaat leen nit ñooñu di def lu baax àddunaam bi yépp, mu foog ne dina dajek yàlla ak ay jëf yu baax, ñu mujj koo wax, defoo ko ngir man, sa bopp nga ko defal.
danga ko def ngir tiitaru ci kanamu nit ñi. lu tax nga bëgg man ma neexal la te defoo ko ngir man kese? xalaat leen nit ñooñu. kon sama mbokk yi dañoo war a xalaat suñu bopp bañ a mel ne nit ñooñu. waruñoo nekk nit ñooñu ba su pénc kooku di dégg yàq nga sa àdduna bi yépp, sa jëf yépp ñu daldi ko sànni sa kanam. xalaat leen nit jëf lu baax lépp ngir bégal yàlla kese, lu mel ni tabax jàkka wala nit jàng alquran ba mu jeex, wala mu def lu rëy macha allah. lu mënti doon mu am yéene bu baax ba muy tàmbali jëf bi ba fu mu koy jeexale. léegi am ku ñëw wax macha allah sang bi yaa tabax jàkka bii macha allah def nga lu rëy, wala mu am ku jeexal alquran macha allah léegi xaafis nga macha allah def nga lu rëy. doo leen ko tey waaye di ngeen am tuuti kontante seen biir xol, am mbégte. am na ku laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu. mu ni yonent yàlla yenn saay ma def lu baax nit ñi daldi ma tagg. defuma ko ngir ñoom yàlla kese laa ko defal, waaye nit ñi dañ ma ciy tagg. yonente sallallahu alayhi wa sallam ne tagg yooyu ci arab tilkal aajilu bushral mu'min. tagg yooyu ñooy xéewal yu njëkk yu yàlla di jox jullit bi, te am na lu ko ëpp lu koy xaar àllaaxira. yooyu ñooy xéewal yu njëkk yi yu jiitu yeneen yu gën a bari. ngir mbooloo bi bëgg leen, boo leen defee lu baax nekkul tiitaru, defu leen ko ngir ñoom. boo leen demee ba nit ñi jox leen cër, boo leen defee dara ngir islaam, boo leen ko deful ngir cër bi, kon ab xéewal bu leen yàlla jox la. bu leen am tiis ndax loolu. léegi kenn ku ne xam na yéenem, xam ngeen seen yéene ndax da ngeen ko def ngir nit ñi tagg leen. kon bu yeboo ngeen defaraat seen yéene. boo leen ko defee ngir yàlla kese, nit ñi tagg leen si, sant leen yàlla ndax du leen mere ci loolu te dina leen baal. te ab màndarga la ni yeneen xéewal a ngi ñëw ci kanam. benn ci xéewal yu yàlla di joxe ci jëf bu ànd ak yéene bu rafet mooy dina tax nit ñi bëgg jëf boobu, ak dina tax jëf boobu nit ñi dinañ ko nangu. ci beneen baat, yéene bu rafet dafay tax nit ñi topp leen si. yéene bu rafet ci biir xol mooy caabi buy ubbi yéene yu rafet ci yeneen xol. kon bu nit defee dara ak yéene bu rafet, nit ñi dañuy nangu lu mu def. waaye bu keneen defee leneen lu gën a rëy te àndul ak yéene bu rafet, nit ñi duñu ko nangu. kon nit ñi kontaan ci lu ngeen def nekkul jafe-jafe, ndax defoo leen ko ngir ñoom waaye ngir yàlla. te ba ngeen koy def defoo leen ko ngir nit ñi. tamit bu leen fàtte ni am na ay xéewalu àdduna ngir jëf ci diine bi, bokkul ak ñu tagg leen ngir jëf ci diine bi. te ci yërmande yàlla nangu na bu njëkk bi waaye nanguwul beneen bi. ci yeneen baat, xaar leen ma jox leen benn royukaay. xéewalu àdduna lu mel ni xaalis, tagg moom nit di wax dara ci yéen. boo leen defee dara ci diine bi ngir yàlla kese ak ngir tuuti xaalis, loolu nangu nañu ko. xaar leen ma jox leen benn royukaay. imaamu jàkka bi dafa soxla ñu koy fay, te mbooloo bi daf ko war a jox fayam. jàngalekatu daara bi ak ki nga xam ne dafay jàngale islaam, imaam bi, ñooñu di jàngale alquran xale yi, àddunaam yépp jàngale la ko def ak waaraate. àddunaam yépp islaam la ko jox, dafa yelloo ñu koy fay, dafa yelloo xaalis. léegi bu nit amee ñaari yéene, xolal dama soxla xaalis ngir dund si, dama war a toppatoo sama jabar ak samay doom, te kontaan naa ci lu may jàngale alquran, kontaan naa ci lu may jàngal islaam xale yi. ñaari yéene yooyu bokkul dara ak shirk, xalal bu mat sëkk. te loolu mooy yërmande yàlla, ndax nangu na ñaari yéene yooyu bu jaree mbiru sunu àdduna, ndax xam na ne dañoo soxla ñaari yéene yii ci kaa bi. te alquran leeral na lii lu baax. nit bëgg nañoo dem aji Makka, te fu ne la ñuy jóge ci àdduna bi, te dañuy xalaat ne lii ab bërëb la ngir def ko marché bu rëy sax. nit ñi di jóge Siin, Tunisie, Tombouctou, Indonésie, fu ne la ñuy jóge, ñépp dajaloo foofu. jamono gu baax la ngir am fa marché. bu leen fàtte ne xaj dafa mës a nekk ab marché. am na ay bërëb biir Mina ba tey jii, biir Mina am na ay bërëb yu nit ñi di jóge fu ne ci àdduna bi ngir jaay seeni marchandise.
kon wax ji daal di jóge ci saxaaba yi ndax nangu nañu ma dem ngir aji màkka ma yóbbaale sama njaay ak man damay jaay der damay jaay dàll duma mënti jaay ndax mën naa dem aji màkka yóbbaale sama njaay te amul benn laaj ne soo leen di dem ngir jaay da ngeen di dem tamit ngir am ci xéwali ak ngir aji màkka tamit yàlla wax na ci alxuraan laysa aleykum junaaxun an tabtaxu fadlan min rabbikum aayul ci yéen ngeen sàkk wërsëg jënd ak jaay ngir am ci xéewalu seen borom maanaam xaalis ndax li ngeen di jaay ci ajj ba amul benn bàkkaar ci yéen ndax bëgg ngeen ci xéewalu yàlla yi ci jamono tey tamit amul kenn kuy liggéey ci mbiru aji màkka te wutu ci xéewal ngir moom du dëgg ndax liggéey bu metti te bëri la ngir defar tukki ajikatu màkka yi def naa liggéey boobu lu bari xam naa ne liggéey bu metti la te bari xalaatuma bokkaat ci xeetu liggéey yooyu bopp bi metti rek la may def juróom-ñetti weeru liggéey ngir benn semaine biir màkka ak Médine nit ñi seen dund yépp lañuy joxe ngir lijjanti tukki màkka waaw dañ ciy yaakaar fayeeku ndax jafe-jafe la déedéet amul benn jafe-jafe yàlla nangu na ñaari yéene yi ngir àdduna ak ngir moom waaye am na fàttali moytu leen seen fay kon dafay tolloo ak seen yéene ci yàlla ci kaa bii seen fay dafay tolloo ak fu seen yéene tolloon ci yàlla nañu jël kaa bii 50 bëgg ngeen seen liggéey kontaan ngeen tamit ci lu ngeen di dem aji màkk kon seen xéewal du bokk ak ku dem ngir aji màkk kese waaye dinañ nangu seen ajj noonu lañ koy xoolee tamit ngir jàngalekatu alxuraan jàngalekatu diine kenn ku ne bu ñu amee yéene bu sell ngir yàlla kese te jiitaluñu xaalis bi kese kon xéewal bu mat sëkk lañuy am nu seen yéene ngir yàlla tuutee noonu la seen xéewal àllaaxira di tuutee waaye am ñaari yéene du yàq jëf ju baax waaye kiy wut yàlla ak tagg nit ñi kooku moom amul benn lay